dañ fi ñëw ci cadre benn programme boo xam ne ñun ñoo ko organisé à la Médina tuddee ko Médina zéro échec mooy delloo mbattu ca Ndaala waaw parce que mbañ bi ma nga bañee ca Mbandaxaan ja kon ñun dañoo ñëw pour la bañ ca Mbandaxaan ga ñu xool nan la ñu koy fexee mu nangu moo tax nag ñu ñëw fi tey depuis presque 2 mois je peux dire ñu ngi fi di encadrer les élèves les vendredis à partir de 17h jusqu'à 19h les samedis de 9h à 13h et les dimanches de 9h à 13h ci la ñu nekk boobu ba tey ba suba incha allahu rabbi xale yi ci la ñu war a def examen ñoom ñëpp ñu ngi fi ci biir ñu leen di encadrer di leen defal tamit une formation continue par l'exemple dañuy photocopier ay sujets jox leen ko ñu traiter ko ensemble tey nag ñu ñëwoon def les derniers réglages avec les formules de calcul ak quelques éléments yoo xam ne mënoon nañ leen ko jox loolu moo doon objectifu convocation bu tey bi quoi. ñoo ngi si gis ay évolution yu bëri sax ndax moo ngi ñuy jàngal lu bëri waaw. lan nga jàpp ne jàng nga ko fi loo xamul woon nga ñëwee mu xamal la ko. li ma xamal moom bari na waaw lu bëri jànguma ko woon te jàngal na ma ko. lan ngay wax élèves yi war a def suba sax moo xam élèves yi war a def examen yëpp suba lan ngeen leen di wax. dama leen di encourager di leen souhaiter bonne chance ñu bañ a tiit. li ma bëgg xam mooy élève bu baax nan la war a mel mun nga ko wax xale yi ñuy déglu parce que léegi élève bu baax bëreetul pour yow élève bu baax nan la war a mel nan la war a def. élève bu baax dafa war a correct respecter ñi ko mag waaw am comportement bu baax ku mu gis mu jox la respect. ñëw assister xale yi fii nii parce que professeur Abdourahmane lu muy def lu rafet la parce que yombul nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw fii di jàngal xale yi gratuitement te fayuñu dara parents d'élèves yi tamit wax dëgg yàlla kontaan nañ si lool man moom benn message rek laa bëggoon wax ni kii ku jot a jàppale la gars yi dañ ko war a gestu jàppale ko jàppale association parce que boo xoolee fii ñu koy def si Médina fi bëriwul waaw mun boo compté 1000 kenn kese moo ko fii def donc len laa ko di ko encouragé di ko wax ne fu mu teg tànkam foofu la bu mu ko teggi incha allah rabi le meilleur reste à venir. jàng naa fi yu bëri ay français mat ak leçon yi jàngal nañu bëri. donc daal gis nga njëriñ ñëw fi. waaw. mën nga wax ñi lay seetaan élève bu baax nan la war a def. élève bu baax daa war a discipliner suivre respecter ses parents loolu yëpp da ngaa war a def et cetera. da ngay dem suba incha allah ngay def examen lan ngay wax sa morom yi wax examen yi suba. waaw dañoo war a préparer wu jàng seen leçon yi réviser. nombre élèves yi nga xam ne ñoo participé tey boo koy takk di nga ko takk ba ci 150 élèves voire 200 parce que on avait 3 à 4 classes tey lu tax ñu am ñaari classes yi sax mooy y a d'autres écoles qui faisaient participer leurs élèves mais tey gis nañu ne ñooñu noonu dañu jàng tey dañuy dem téye seen élèves di leen defal dernier réglage yi quoi tamit loolu noonu yëpp ça entre dans le cadre pédagogique ñi nga xam ne ñoo fi participer tey mën nga fi tudd élève Mbaye Diagne Degay waaye tamit élève Alassane Ndiaye Alou fii ñoo ëpp nombre bi nga xam ne moo participé y a les Princes y a les écoles Soumbédioune bu Médina ak aussi des élèves yoo xam ne Médina lañ dëkk mais ñu ngi jàngee point E2 ñoom ñëpp ñëw nañu ak ñi dëkk Fass ñoo xam ne Fass lañu dëkk mais ñëw nañu participer am na koo xam ne Colobane la jógee ñëw na participer à travers les réseaux sociaux ak affiches yi ñu defoon mu xam ne lii c'est intéressant mu ñëw participer ci affaire bi nga xam ne moom la ñu organiser muy la formule Médina zéro échec dañuy bañ de être ambitieux mais dañu waroon wax Dakar zéro échec. Nous disons grand merci à monsieur Abdourahmane Diallo ou bien même à l'association dénommée NOUM, Nouvelle Orientation Unitaire de la Médina, à travers le président qui est Abdourahmane Diallo. Nous disons grand merci par rapport au choix qu'il a porté sur l'école Alassane Ndiaye Alou pour vraiment abriter ces cours de renforcement au niveau de la Médina. Des cours de renforcement des élèves qui doivent se préparer pour le certificat et l'entrée en 6e. En tout cas, c'est une très belle initiative quand même. Bon, ça permet donc, il y a aussi le slogan, ils ont un slogan,
0 échec. Médina, 0 échec. Et là, c'est très important. Cela démontre vraiment l'importance qu'ils ont par rapport à l'éducation. Et cette éducation, non seulement, elle se fait par bénévolat, ça se fait gratuitement. Ça démontre vraiment son amour par rapport à la Médina, par rapport à l'éducation. Sur notre taux de réussite, les élèves qui ont participé, ils ont une surprise. Ça, parce que nous avons commencé 3 mois avant. Il y a 2 élèves qui ont réussi au concours Prytanée militaire parmi nos élèves. Nous sommes contents parce que nous avons fait gratuitement. Doo fi jënd kay doo fi jënd bic doo fi joxe dara parents bu ñëw sax di indi dañ la naan garaawul boo mënee nga dem jëndi ndox nga ñëw indil ko les enfants. Dieu ont réussi au concours britannique mais daaw on n'avait que 2 échecs kon Médina 98% d'échecs de réussite 2% d'échecs si lañ toll woon pour un nombre boo xam ne eggoon na daaw presque 80 parce que dañ doon doog a tàmbali muy première édition bi pour les élèves en classe de CM2. ñi gën a ñaax parents yi rek ñu gën a toppatoo njaboot gi ndax xale yi tey ñoo yorum réew ëllëg le devenir de la nation repose sur ces enfants là waaw kon nag bu ñu amul éducation de base bu baax réew mi ëllëg beneen affaire lay doon waaw du mën a baax te dañ naan jàngale moo gën a yomb yar parce que jàngale booy jàngale da ngay joxe xam-xam tandis que balaa ngaa mën a yar il faut que yow sa bopp nga yaru ba pare te dañuy ñaax parents yi dañu yar xale yi te éducation bi mu ngi tàmbale ci kër gi avant ñuy ñëw ci école bi bu ko defee école da koy daal di mottali kon parents yi vraiment il faut que ñu jàpp ci éducation xale yi instruction la ñuy wax ak éducation ñaari la ñuy boole da ngay jàng xam-xam boole ci yar parce que chaque fois dama naan xale yi même si tu as tous les diplômes du monde si tu n'es pas bien éduqué si tu tapes à une porte kenn du la jël kenn du la nangoo jël liggéey parce que ñàkk yar boobu moo lay yàqal lu bari donc parents yi foog ñu delluwaat parce qu'ils ont tellement baissé les bras que éducation bi dañ ko bàyyee jàngalekat yi kese te pourtant éducation ba ca kër ga lay njëkk a commencé ñun ñu doog a mottali. D'abord, les membres de l'association ont indi une participation, mais aussi de bonne volonté. Ils sont à la maintenant. Si vous m'en permettez, je cite ici Jano Bokande. Barki dem ñew na fi lepp luy copie moko def. Lepp luy réfléchissement moko jox xalé yi. Bo tuddé Jano Bokande, mën nga tuddu ku melni Paco Jackson Cham, dégg nako, mais il est venu ba mu ñëw dafa né bu kenn tudd turam. Participer ne nañu xool xale yi lu ñu soxla ñu jëndal leen ko mu jëndal leen ay rafraîchissement parce que temps bi ñu nekkoon dafa tàng mais hormis kii am na ñoo xam ne dañuy ñëw indi seen apport par exemple Idrissa Meng je vais le citer dëkkul Médina bokkul Médina mais li ñuy def da ko ñor muy yëkkati ses moyens di participer d'une manière volontaire muy le directeur de ISM Sali muy participer volontaire kon à part ñooñu ñun suñu poste bopp lañ ciy def pour encourager les élèves sax dañuy jël ay cadeau teg ko ci table bi tey cadeau bi ñu nar a joxe mooy ñaari élève bu trouvé problème bi ñu la jox incha allah lépp luy ndékki ñun ñoo la koy defal le jour de l'examen parce que dañu bëgg encourager les élèves on veut que les élèves réussissent. école bi day bon problème bi bari na et surtout par rapport au curriculum bi mënoo ko def correctement sans des moyens d'accompagnement yi nag ordinateur ci la bokk imprimante ci la bokk photocopieuse ci la bokk waaw ñun nag suñu problème mooy photocopieuse bi nag moom daf ñuy aider lool ci essais yi ñu organiser ci école bi les exercices à faire à la maison les évaluations on doit en faire 3 mooy composition yi ñetti composition la ñuy def ci année bi te yooyu yëpp ça demande des photocopies dañuy dem di fay ci biti di photocopier et on n'a pas assez de budget pour tout ça en tout cas c'est pas facile vraiment c'est très très dur c'est vraiment très dur. Le problème en est que dafa amoon benn formule fi amoon mooy le lait à l'école mais tey amatul
kon ñun war nañu mën les moyens de bord taxaw ñuy remercier les autres associations kii taxaw muy Kalaamu un homme exceptionnel mais day ñëw indi apportam kii il est de la nouvelle orientation unitaire mooy suñu trésorier muy Pape Amadou Seck dañuy indi seen apport humain di participer ci loolu madame la directrice de l'école ah ak monsieur Ndiaye le tenant de la classe madame Aïda Diop ñoom ñëpp dañuy indi seen participation positive pour la bonne marche de cette affaire ñu xam ne du pour Abdourahmane Diallo mais c'est pour la Médina c'est pour Dakar donc nag incha allah rabbi ñu ngi jëm ci yeneen perspective mooy à partir de jeudi fekk ñi pare astafurlah vendredi fekk ñi pare suñu paree ñu ngi jëm ci élèves troisième yi maths PC anglais français histoire géographie gratuitement jusqu'à le 12 amul fay ñu ngi ko bëgg a defee CM Mansour Sy Malick le 1er juillet incha allahu rabbi ci la ñuy def suñu deuxième édition conférence philosophique avec le professeur Djibi Diakhaté ñu bëgg ko defee fii ci Douta Seck kon dañuy woot ñëpp doomu Médina yëpp ñu ñëw teg ci seen loxo waaw en commençant par la commune en commençant par le maire ñu koy woo appel solennel parce que lii ñuy def nii on le fait pour la commune